dañu profito ci bëss bi nga xamné aduna bi yëpp moko jaglé waylago yi muy le 3 décembre ñun mbolo la communauté des aveugles moy sun maxabe xalitam ak njabotam ak yëpp moy communauté bi ñuy ñaan pour sunu lion yi suba mars mini def suba yalla nañ ci am ndam ñu né nak buñ ci tipe buñ ci ragal ndax Angleterre gogé sa yu ma sa soxla ay footballeur fi la koy tankasi xam ngeen ay élage djouf ba ci ñu ngi ñoom ñep fofu lañu football kon nak ñu mel nonu xam na leen kon duñu wara am complexe wala ci tangé ci ñoom néna yalla ñu yalla jappalé ba ñam ndam lool la bëgg nañu presse bi nak jéné ko tay nak ku no xam ni moy message bi no envoyé ñun personne handicapé en direction des lions.